borom aaja la bay ndox aaji guddi ba 4h ma 3h mu yew julli talal ay loxom borom subhanahu wa ta'ala ne ma dama am li sangam yalla dal ko bayal wallahi rabbi wallahi rabbi ma yalla du wax lu leen mo ne ud'uni afkar ni ko wo len ma mulen la wax suñu appare yi sax ko di jawru am yi borom so ko waye lim ay rek da lawu khuraj borom subhanahu wa ta'ala lam yalid walam yulad moy jur kenn te kenn juru ko moy amu defan amu bankas amu defan moy amu ay baye amu ay mam moy kenn juru ko waye lam yalid amu ay bankas moy amu ay dom ni la ko defan mu ci adina mu moy ko xana mu tey mam am mu ci ay lokk tay tay ci mam dere mu nek len kenn lu ko ron sam law amu wala ne ko lahu ku ko ra kenn du sam law lolu hadith la kon yalla nabi yalla sa borom may tawhid yalla nabi yalla may tawhid yalla yalla dengal tawhid ci sulu xol ba bu ñewu yalla ba bu gëna kaw gëna jëm ay baat la ilaha illallah yalla def ko yepp na ko ci sulu lami la ñu ñaanal ci ko xamne daana tawhid tam rek ci sulu baye sun muhammad sallallahu alaihi wa sallam ma ngi fa ko ben bis wax yi way wax yi ni ndam ne kaddu man yi ma ni ko dig lo xale wal fa jeli سنة هذه ترى جواح بفي كل من الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء ويجير ولا يجر عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسألون ما يجيو لا يجيو لي وفيك سنة ويجيو لك ما هو درس ما نقول إن رأي عيني رأي ويجيو لك ويجيو لك ويجيو ni ma ngi limre waye ki wax dem ni wax du wax la ko mané ko ngaal ni tolla mo ne xale da nga def ni kulu ya nga def ya nga mo xamatu lu rew da nga def ni kulu ya nga def la ko ci mo do ci dal ya leeram yalla yalla yeeram yalla yalla leeram tan neeram ci yo koy wax ya nga bayno señ muhammad makke yaay non la ko ñaané waye non la ñaané don señ as man yaay tamoyal mo xamne abdul la ñew fi yalla xala say bakkar ak ñi nga xamne dañoo dulli dem ak ñi dulli tay ñoom ñepp soor la mëna ñak ndax yalla ñam la ñuy jaamu te kenn ko la nga def dina dañuy bu yalla la mëna yalla yalla ñu nit ndax xel and ba yoro da ngay julli ba agal wala di ko nekkat ci dara so mo xamne lolo moy far sax la nga baro abdul bari ko la yalla yalla ñu jëlor assalamu alaykum wa rahmatullahi